lan mooy problème bi dëgg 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 si Aji Sarr quoi, bëgg naa ñu waxtaan si quoi. Waaw, Aji Sarr ba ma koy xam boobu maa ngi woon ci jifir di napp yërënda mag samay Ndijaay si jamono yooyu laa ko xamee woon si booru géej gi. Di saa yi su ma demee géej ba teer nii rek yenn saa yi ñu gisee taxaw ci mbedd mi waxtaan jàppal bàyyi ma koy may ay jën saa su ne. Am benn jour maa ngi moom ñu toog ñu waxtaan ba jugoo mu ne boo ma jëndalee yére wala boo ma joxe xaalis mën nañoo seq maa ak yow. Ma ne ko ah mu ne ma waaw ma ne ko ah léegi bàyyi ba ma dem géej bu ma teeree dinaa ko jéem ma lijjanti. Léegi ba ma teeree léegi ma fexe saa ci ñaari yërënda sama yërënda di jaay yi pour mën a jaay pour am 20,000 pour mën a dem dëndal ko ay yére. Maa ngi moom ñu ànd ki ma lay wax boo bëggee kooku mën nañoo dégg mu ngi tudd Omar Sène moo ñu jaay yére yi si jifir. Waaw léegi ba mu jaay yére yi si jifir ma jël yére yi jox ko ba ma jëlee yére yi jox ko mu ne ma nañu dem sunu kër ma ànd ak moom seen kër. Moom Aji Sarr ba tey. Waaw waaw moom Aji Sarr ba tey ba ma ànd ak moom seen kër moom mu dugg ci biir kër gi déposé yére yi ba muy génn si la ma yuuxu sàccee. Moom fu mu dëkk si jifir amul ay quartier comme nga ne quartier bii nii retour quartier bii nii retour. Non jamono yooyu jifir dëkk bu ndaw la woon jamono yooyu amul nit ñu bëri ñëw woon comme ni léegi. Loolu ban année la. Loolu mu ngi toll si 2007 la woon. 2007 waaw yegg rek. Waaw 2017 la woon 2017. 2017. 2017 la woon. Waaw. Léegi si jamono yi ba ma yuuxoo sàccee ñu jàpp ma. Si jamono yi ba ma yuuxoo sàccee ñu jàpp ma gars yi nekkoon ci biir kër di jàpp ma door ma blessé ma def ma lépp. Léegi police ñoo ma jël si ñu jël ma yóbbu ma. Bañ ma yóbboo. Ñu téye ma. Deux jours. Jifir foofu gendarmerie moo fa am de amul police de secteur boobu noonu. Non amul police jifir amul police. Waaw mais secteur boobu gendarmerie ñoo fa war a nekk de du côté Tiadjaay la wala. Jifir la si booru boo ñëwee ba romb Zowal si booru Zowal la. Waaw jifir. Waaw jifir waaw léegi kon. Man bañ ma jàppee police yi bañ ma jàppee ñu ba police yi bañ ma jàppee. Ba yóbbu ma. Ñu ma yóbbu Sandiara lañ ma yóbbu. Waaw moom laa la wax xam nga boo demee dafa am si côté yoo xam ne boo fa demee amul police gendarmerie lay am Zowal foofu police. Ay gendarmerie rek fa nekkoon jamono yooyu gendarmerie ñoo fa nekkoon police bi ma doon visé ki ma jàppoon. Zowal la dëkk Duddu Bakary Sy. Moom lan la gendarme la. Ab gendarmerie. Waaw. Après moo doonaat chefu gendarmerie bu Zowal. Waaw. Waaw léegi nag si jamono yooyu bañ ma jàppee. Deux jours lañ ma téye. Ma daal di génn ba ma génnee. Ma menacé ko. Ma menacé ko. Loo ko wax moom gendarme bi. Dama ne ko heure bu ma la jàppee dama lay rendi. Ndax lan jamono yooyu ba ma ko. Ndax lan moo taxoon nga bëggoon ko rendi yow nga ne ko su ma la jàppee naa. Ndax jamono yooyu daf ma nax ne ma jox ma xaalis léegi bu ko defee ñu jàdd ci booru kër gi ñu laalante après nga dem ma dem. Kan moo la waxoon loolu. Ay la saa si boppam moo ma expliqué loolu yëpp boo jamono yooyu sa jifir la woon. Waaw moom da laa wax ne boo ma joxee xaalis naa la jox sama bopp maanaam si gàttal. Waaw. Waaw léegi yow dama ko xaalis wala. Léegi 20,000 yooyu ma ko dañoo ànd maa ngi moom ñu jënd ko ak yére. Waaw nga jënd ko ak yére waaw ok kon neel. Ba ma ko jëndalee yére yi léegi yére yi ba ñu àggee ba ci biir kër ga. Mu dugg yóbbu yére yi. Si la wax seen waa kër ne ab sàcc moo fi dugg. Léegi nag jamono yooyu si lañ ma jàpp yóbbu ma te jamono yooyu door nañ ma def ma blessé ba léegi këyit yaa ngi fi ak man a. Waaw ak turam ak léppam. Léegi këyit yooyu plainte yooyu ak këyit yi yaa ngi ko yore. Këyit yëppam mu ngi ak man fii ma nekk nii sama këyit yi ma yoroon Sénégal yëpp dama ko daane woon. Waaw léegi nag moom laa la bëgg a xamal ne la moom si boppam après man ba ma jugee foofu ba ma ko menacé. Si la ma police commencé di wëraat.
ma joggé fa faq dem Mauritanie hmm dekk Mauritanie dekk fa pendant 3 ans hmm après ci la fa joggé jël gal gi ñew Espagne hmm ma dekk Espagne hmm joggé Espagne ñew dekk ci France. OK, kay nga gëy dégënté yow ak Adji Sarr depuis bobu jamono yoy man dama ko don taw ndax tam dañ ma don sét motax ku guma won xam ñu xam fuma nek day indi non nek ñu sé affaire tiaxan dim nga li malay wax ni musuma tok te yakar na tok na ci bagage yu bari yo xamantene man expliquer na ko ay li musuma ko wax doom adama ndax jamono yoy damay taw damay wut raw jëma rawale sama bop wa baxna deug la légui dañ ma bëgg nga wax ñu lu mëna confirmer nga xamne ku dégg wax ji dana xamne ki di wax ni mom deug la man sa tour sax dugulumako legui lima bëgg xam moy mom yeen tour yo mëna joxe yu féké won lool non té ñu nga bir jëfir nga xamne mëna nga tour sen tour nga xamne ñi jaar xamnañ ne limay wax deug la legui buma joggé fi ma nekk ni pour ñu xamne limay wax deug la buma duggé sama kër dina photo kayité PLM TV ak yépp touram ak léppam envoyé la ko moy premier. OK, après nak mo wax la nak ba wax la nak famu nekkone ak keur ga mu nekkone ñan ño fa nekkone ak yeen mol ño fa dekkone ak mol yoy fan lañu joge won wa legui instant bi appel bi ñun dafa nekk enregistrement quoi manam bu appel bi ni dañ buñ paré dañuy xol li nga xamanteni leen mo ci yeenu manam ak lu ci yeenu manam pour ñu partager ko ñepp xamne li ni deug la parce que affaire bi li tax ñu diko def moy ñun ay ndaw lañu comme ni ma la ko waxé dafa am ben candidat bu ñew ci suñu biir doon ndaw bëgg Sénégal soxla ko mu ñew ñu bëgg ko jital jox ko réew mi ñu gëm ko top ko parce que ndax système bi na Sénégal gis nga ko système bo xamni nit ñi amuñu liggéey motax yow nga duggu gal système bo xamanteni hôpital yi ku fièvre do faju système bo xamni liñu wara tabaxal suñu réew bu ku fièvre faju baykat bu bay jaay am lo dundé manam système bo xamni daaray alcorane yi danañ leen bayyi ñu nekk ci seen firidom ñu mëna jàngalé alcorane éduquer xalé yi système bi nga xamné école yi nga xamné dañoo prêt pour jàngalé leen ñu dem jàngi ko ñu génné affaire yu masonique muy formation ci suñu diiné bi ñu système bo xamanteni dañoo bëgg né ñun dañoo bëgg France délo ñu suñu bop jox ñu suñu indépendance système bobu non ñuy combat légui nak système bi nga xamanteni ñom système goor jigen lañu dañoo prêt pour taxaw fi goor jigen prêt pour taxaw fi promotion système bobu non nak xex ko yombul motax ñu bëgg lu leer motax enquête bi ñu bëgg ci lu leer légui ñom dañoo bëgg faagaal suñu candidat bobu mu ngi tuddu Ousmane Sonko. Man personnel la waxé man lima xam ci mom ak lima jot def man ci bopom lay jité té buma wo jité lolou kessé la len mëna wax yakar na la kon tonse amul dara lo xamanténi dam ko ci tepp wala amul dara lo xam dam ko ci wax lo xamanténi amul li nga xamanténi amna xek na ko mom fu mo meunti wo tabit dam ko wuyan amul dem te ñew ndax man gis nga ma ngi ni fi la nek way heure buma wowe dam ko ñew uyi lima nga xamanténi mom la xam ci mom ak la nga ma def kon mom la len ñew do len wax non pour ngeen xamne ki nga xamantene mo dugg ci lool traître la té ko xamantene day war la té ko yag na ko def do lo xamantene lu bëss ci mom